waaw ci tënk ñun ànd sàmm jikko yi nga xam ne lu ëpp téeméeri association la lépp mi ngi ci biir amul benn boor bu mu bàyyi ci àdduna bi ci Sénégal ñun ñëpp ñoo àndandoo seetlu ni ngóor jigéen ñi ngi koy jéem a lawal suñu réew te ñun dañoo am suñuy aada am suñuy cosaan am suñuy diine te loolu dafa àndul ak li nu gëm ñun parce que nit mënoo génne ci moom teqale nit ak pas-pasam kon nag ñun comme gëm nañ ni ngóor jigéen yàlla subhanahu wa taala mi nu sàkk dafa wone ci ay anam yu bari ba mbugal aw askan que ngóor jigéen moom lu mu gën a sib la ci àdduna waaw kon nag ñun pour wéral sunu ngëm-ngëm ba noppi aar sunu njaboot parce que ngóor jigéen day yàq askan ngóor jigéen day yàq diine day màbbal ngëm-ngëm kon ñun loolu moo tax ñu taxawaay bii ñu taxaw ànd ko ak sénégalais yëpp daal di woote le 23 mai bii ñu génn sénégalais yëpp ñu wuy suñu ñu ñëw taxaw ñu ne ñun ànduñu ñun waa Sénégal ci ngóor jigéen law Sénégal loolu am nañ ci droit parce que nag ñun ñoo moom sunum réew loolu ben ko defee ñu lawal ab pétition boo xam dañuy laaj sénégalais yi ndax d'accord ngeen ni ngóor jigéen dañ ko war a wutal loi bu koy tere Sénégal criminaliser ko teg ci ay daan yu diis yuy dem ba fukki at ci képp koo xam ne fësal nga sa ngóor jigéen waaw loolu ben ko defee ba pare kon pétition bi kon réew mi ñu ëpp ci ñoom ñu signé pétition bi loolu amee ñu dem seeti xalif généraux yi yëpp dem seeti jàngu bi ñoom ñëpp ñu ànd ci li nu bëgg a def mais am na sax ñaari xalif généraux yoo xam ne le xalif général des Mourides ak xalif général des Tidiane ñoom dañ cee sax toftal ab leetar boo xam ne day firndeel ni ñoom ñoo signé wax ni ñoom seen càkkutéef ñoom xalif généraux yi nga xam mën na wax suñu tur ñu ni seen càkkutéef mooy nañ criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal kon bu ñu xoolee ne kon Sénégal ñëpp presque mën nañoo wax Sénégal 100% ñun Sénégal ci ñi ëpp doole ci Sénégal ñëpp d'accord nañ ci ni ñu loi bi nañ ko voté waaw kon nag tey moo doon bis bi nga xam nag moom lañ ko doon jébbal député yi nga xam ne war nañoo toll ci fukk ak ñeent ci lim ñu àndandoo ak ñun ma ciy profito di waxal ñiy wax ci suuf naan danoo menacé député yi kenn menacé wu leen. déposé nañu la proposition de loi comme ni ñu ko war a déposé à l'Assemblée nationale selon les formes donc au président de l'Assemblée nationale mais également copie au secrétaire général de l'Assemblée nationale donc mënu la réer defal nañu décharge yi en bonne et due forme kon nag lu ci war def nañ ko évidemment xam naa sëñ Ababacar boobu na ci dellu si ñoom dañu yaakaaroon ne ay manifestation la y a beaucoup de policiers là-bas et cetera bon c'est un peu nerveux yu mel noonu te jaru ko parce que mbir bi c'est une affaire du peuple wax ngeen ko suñu xalifa généraux yi ñooñu yónni ak imam yeeg ñëpp église ak voie sacrée donc c'est tout le peuple sénégalais ñoom ñooñu yónni ñu dem ci assemblée nationale déposer leen seen proposition de loi député yu ci bokk nag wax nañ ko sànq naa ci dellu si ñii ñu ngi bokk ci majorité Benno Bokk Yaakaar ñii ay non inscrits nañu ñii ñu ngi bokk ci groupe de l'opposition Liberté et Démocratie donc c'est vraiment transpartisan pour ne pas dire ce n'est pas politique encore moins politicien comme Sénégal ñu ko bëgg donc affaire bi c'est l'affaire du peuple le peuple ci boppam moo ko bëggal boppam sànq nee nañ fi dégg naa ko ñuy wax ne suñu bàyyee luy raam ci ñàkk ba la jëm le peuple va se faire justice lui-même te nag loolu rafetul moo tax ñu war leen ci jiitu légiférer effectivement comme ni ñu ko waree def yaakaar naa ne nag léegi loxo mbir mi ngi ci loxo président Moustapha Niasse dans l'Assemblée nationale dégg naa dafa tukki en tout état de cause le bureau doit se réunir pour examiner la proposition de loi et admettre que c'est recevable léegi nag procédure bi expliqué nañ lañ ko donc on va suivre ba ba ñuy dem plénière à la plénière nag le peuple est invité parce que c'est ouvert ñëpp mën nañu fekkee plénière assemblée nationale ci règlement intérieur bi la bokk. adduna si ñu nekk dañu gis ni mbootaayu xeet yi dañu tënkoon benn charte bu ñuy wax la déclaration universelle des droits de l'homme bi ñu ko tënkee nag dañu tuddoon ñi nga xam ne ñoom ñoo am sañ-sañ te kenn sañu leen koo xañ seen àq ak seen yelleef ci article 2 bi waaye bi ñu doxee ba ci le 17 mai 1990 Nations Unies googu ci jaare ci benn bànqaasam bu ñuy wax OMS mu yor wàllu paj mi ak wér-gu-yaram ñoom ñoo jël benn dogal daal di génne ci xët wi nga xam ne fi lañ bindoon ñi feebar ak feebar yi am ci àdduna
ñu génne ci ngóor jigéen puisque génne nañ leen ci nag léegi kon il faut ñu dugal leen compléter leen ci déclaration ba ñu defoon bu 48 bi loolu moo tax Nations Unies léegi ci fukki fan ak juróom ci weeru juin ci 2011 ci la jël benn dogal ñu koy wax résolution boo xam ne dafa proclamer ay droits nouveaux mooy àq ak yelleef yu yees àq ak yelleef yu yees yooyu nag mooy ñëw compléter droits de l'homme yi nga xam ne moom lañ defoon 1948 moo tax d'ailleurs booy déglu léegi bu ñuy wax sax dootu ñuy waxati ay droits de l'homme droits humains la ñuy wax droits de l'homme yi 48 nouveau droit yi 2011 maintenant boo leen boolee muy les droits humains yooyu nag dafay impliquer ay góor jigéen moo tax Nations Unies joxe ay ndigal à ce que réew yëpp fexe ba loolu ñu jëmmal ko dëppale ko ak seen yoon bi loolu amee ku mel ni France moom 2013 ñaari at la ci teg rek daal di légaliser ngóor jigéen Sénégal nag doon na bañ waaye depuis 2016 ba léegi Sénégal nangu na doxal loolu xam na ni mënuñoo def rek brusquement daal di koy dogal moo tax dañoo tàmbali wuti jiwu boo xam ne dañ koy jëmbat suuxat ko ba mu màgg ci fukki at yoo xam ne buñ àggee 2026 loolu dana mën a yaatu ci réew mi ñu jël ko ci ay loi constitution bi moo tiim loi yëpp moom mooy li ci jiitu boo demee ci article 25 alinéa 3 da nga fa fekk ñu tënk fa benn baat bu ñuy wax lan droit d'autrui àq ak yelleefu ki ci des kooku kenn xamul ko mu doon fi mu nekk nii waaye bu ñu delloo ci jàng rek jàngat autrui mooy kan benn Sénégalais génnatu ci kon ku baax ki la góor jigéen bi ñëpp a ngi ci biir loolu constitution bi consacré na ko waaye yemul ci loolu boo delloo aussi ci texte bi nga xam ni moom mooy moo leen tënk yéen muy le code de la presse da nga gis ñu bind ci ngóor jigéen bu leer naa ñi léegi ci article 18 bi mooy orientation sexuelle loolu nag bi ñu ko gisee ñu ne kat jóg jot na nanu jóg dem wax ak askan wi ñun lii suñu ko nekkee fii xam ko ak di ko naqarloo rek du doy réew mi askan wee ko moom kon nañ dellu ci askan wi te it joxuñu suñ bopp sañ-sañu jóg ni lii nañ ko dindi kon nañ dellu ci askan wi nga xam ne ñoom moom looloo tax ñu def wër réew mi yëpp waxtaan ak kilifa yi waxtaan ak société civile bi waxtaan ak mbootaayu góor ñi jigéen ñi église bi bois sacré bi bàyyiwuñu kenn ñëpp lañ seeti parti politique yi bàyyiwuñu kenn biñ leen seetee ba waxtaan ak ñoom lancé pétition ñu signé ko ci lañ xam ne nag askan wi ànd nañ ci ak ñun bëgg nañ liñ bëgg mooy nañu dakkal agenda bi ñu doxal ci réew mi waaye tamit nañu jël loi boo xam ne dafay teg ay daan yu tar mboolem képp koo xam ne phénomène boobu jëm nga ci def ko ci rafetlu ko ci wax ko li ñuy wax apologie yooyu yëpp daf ciy bokk bi ñu ko defee nag tëgg nañu loi bi proposition de loi bi waxtaan ca ñi ñu ci war a waxtaanal tasaare ko ba gis nga moom lañ doon jébbale ji léegi nii yóbbu nañ ko assemblée nationale fi mu nekk nii ba dugal nañ ko ci biir circuit bi léegi nag ñoo ngi toog di leen xaar ma profité ci occasion bi rek vraiment di am lu ma naqari trop ndax journée tey bi bu spécial la dara luy naqari nit waru ci am waaye di am lu ñu naqari ci état bi man lu ñu tiit laa jaaxal moo ma jaaxal lan la ñuy tiit moo ma jaaxal maanaam dispositif bi ma fekk fee mel ni kuy guerre yi char de combat la xuma nangam maanaam c'est extraordinaire c'est exceptionnel ñu ñëw ñu ne ñu non amuñu duñ fi dugg mais assemblée nationale pour askan wi la assemblée ngay bind muy mbootaay national boo xam ne askan wee ko moom ña fa nekk kenn sañu faa dugg toog di siège te askan wi la jox képp peuple bu ne man dem naa assemblée ay yooni yoon yoo xam ne dama ànd ak ay nit mbooloo ñu dem déposer bureau courrier ñu ñëw tey ñu bëgg ñu ko tere nit ñi duñ ko def bon fort heureusement y a eu un capitaine boo xam ne il est vraiment compréhensif moo ñëw ni non bàyyi leen ñu dugg déposer seen i kii nangam loolu vraiment c'est extraordinaire c'est-à-dire bu fekkee nit dañuy tegal ay yoon ba noppi ñoom ñu jiitu ba noppi di jalgati yoon wi dama ne loolu peuple bi du ko accepter tey du ko accepter ëllëg te ñun dafa am posture bu ñu taxaw boo xam ne ñun jàmm rek la ñuy wax ak dal rek la ñuy wax waaye ku ñu xam ne fu ñu teg suñu tànk maanaam duñu ko teggi suñu bakkan bi lay laaj donc il faudrait que ñoom ñu delloo si seen xel assemblée nationale député yi moomuñu ko askan wi ñoo ko moom am nañ droit dugg fa déposer suñu courrier député yi fa nekk am nañ droit invité ñu dem fekk leen seen i bureau mais véritablement la ma fa fekk tey man am naa ci lu man naqari am naa ci lu jaaxal dëkk ba yëpp ñu cadré ko aussi mel ni kuy dem ci guerre dans le véritablement lu ko jar fii ci man gisuma ko n'est-ce pas ñun on avait demandé ni 200 personnes ñooy dem monsieur le préfet bi ma waxee ak moom mu ni ma bon loolu dañ ci am jafe-jafe mais dama ne ko ñun amuñu problème kon on invite les députés ñu fekk ñu fii kon war nañ xam ne ñun vraiment nous sommes conscients ñun jàmm ak dara rek moo ñu tax a jóg